asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki murit gi mbokki réew mi bi ci réew ma jot li leen kàddu yu Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Saliou bi nga xamee ni soxna Aïda Diallo dem na fa ngir siyaar si ko Serigne Cheikh moo nettali ci làmmiñu boppam lay dàqe ci lay gën a leere waaye bokk na ca la mu wax mooy bi fa soxna Aïda Diallo di ñëw moom mbooloom da koo fekk ci Serigne Mountakha Bachir mu xamal ko ni ko soxna diw dey dafa amoon yéene yi ñëw siyaar si ma sëñ Cheikh Saliou mais sëñ bi rafetlu ko te wax ko ni ko boo demee na nga ko wax ni ko su dee nekk na ci li ñu ne boobaa jàppatuñu dara mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere loola nag ñun ndongo yi day baax ñu jotalil ko sëriñ Bassirou ndax yoonu murid ni mu mel nii rek lay mel du salfaañoo mukk te mooy doon kilifa itam teewuta am kilifa suñu Muntaxaay kilifa képp kuy ab murid mbooleem buntu kër Cheikh si itam ku ciy doxee ni yoon wi doxee rek ci biir kilifteef suñu Muntaxaa la ne mooy kilifteef ka mu nekk kooku kilifteef ka mu nekk lépp day sowee ci suñu Muntaxaa loolu nag dafa marqueel yoon wi mandarga da koo marqueel poñ waaw da koo mandargaalal loo am solo tax ñu war koo teg ñu xam ni fii la yoon wi ne ngir ñi gis wala ñuy dégg ñu xam ne xumbeel yi ak yëngatu yeeg yooyu yëpp loolu yëngalul yoon wi moom dafa am na muy doxee noo xam ne noonu rek kay yoon wa loola nag Serigne Bassirou mii da cee jàngale mu am solo moo xam ne mbooleem ku koo xam ni foo gis lu baax man kaa roy rek da nga ci mën a royee ngeen diglu kàddu yi nga xam ni moom la jokkalante ak soxna Aïda Diallo mbooloo ma ban fa demee ni mu leen xamalee ni moom ci ndigal képp la ne ngërëmal sëñ Saliou képp la bëgg moom la mënta ñàkk ci àddina te loolu bu àndoon moom donc dina ko maa def fii mu toog itam ndigalal sëñ Mountakha ko fi bàyyi moo ne ko demal nga toog te recevoir nit ñee ñëw looloo waral ba mu yëgee ni soxna Aïda Diallo nga fay ñëw itam mu wax ko sëñ Mountakha ba xam lu mu ko ci wax te lu mu ko waxoon moom lay jëfe waaye ne la ko sëñ Mountakha wax ngir mu wax ko wax na ko te yokku ci dërëm wàññiw ci dërëm léegi nag borom xel yi ñoom ñooy càmbar jooju la wax. asalaamaaleykum wa rahmatulah. sëriñ bi nee na soxna si yàgg ñi nga àndal ñu ngi leen delloo am nuyoo. waaw nee na yàlla dogal na wàccaay yi ñu ko benn bi ko ku suñu am say wax fekk na bu jàpp yoon amoon rendez-vous ci docteur te boobu mun ko woon a fomm. tey jii léegi laa ko yëg. tey jii nee na seen ñëw gi léegi la ko yëg. fekk mu demoon ci suñ Muntaxaa. bi mu ko nee na mu leeral ko. ne ko yaay sama wasila. ne ko mooy wasilaam moom suñ Muntaxaa. te it ci moom la jokk. du ma def lu dul ndigal. du def it lu dul ndigal. kon nag li nga wax rek lay def. nee na kon li suñ Muntaxaa wax rek nee na moom loolu lay def. fii mu nekk yow laa fa nekkal. ne ko fii mu nekk moom la fa nekkal. moom mu joxoon ndigal ni naa toog ci kër gi. ndax nee na moo ko joxoon ndigal ni ko na toog fii ci kër gi. gan ñi di ko fi fekk. ne ko ndigal loolee rek ca la nekk. nee na ndigal loolee rek ca la nekk. buñ ko leeralee. soxna si dafa am yéene siyaare si suñ Cheikh. ne ko soxna Aïda daa amoon yéene yi ñëw siyaare si ko suñ Cheikh. mu rafetlu ko. ne ma suuf kër sëñ Saliou mooy buntam. nee na ni ko fii de mooy seen bunt muy kër sëñ Saliou. ci sëriñ Touba. ci sëñ Touba. bu ñëwee wéyal loola. nee na boo ñëwee wéyal loolu. nekk ci lu mu nekk. nekk ci lu mu nekk. sëñ Mountakha ma wax loolu. nee na sëñ Mountakha noonu la ko waxee ne ko nee na boo ñëwee wéyal loolu. te nekk ci lu ñu nekk ci li ñu nekk. bàyyi li ñuy tere. nee na bàyyi li ñuy tere. ngay jëwriñu kër sëñ Saliou. nee na moom muy jëwriñu kër sëñ Saliou. nee na sëñ Saliou Thioune it di jëwriñ ci kër gi. ngeen ànd liggéey bi. nee na boobaa jàppatul dara. nee na moom sëñ Bassirou nee na moom du yokk du wàññi. ndax nee na adduna ji ñu nekk. nee na soxlawu fi dara. lu dul ngërëmal sëñ Saliou. nee na loolu moom bu àndoon moom képp it. nee na kon dana ko def du tee mu liggéeyal sëñ Saliou nee na lii da koo dab rek. waaye natt buñ ma nattoo rek la. nee na waaye natt buñ ko nattoo rek la. nee na lii la sëñ Mountakha wax. nee na du ko fenal mukk waaw te nee na du ko yokk te du ko wàññi. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw jërëjëf. waaw kon de soxna si waaw jërë ngeen jëf loolu mooy kàddu sëriñ bi bu ko defee itam
ñun bu sëriñ bi waxee suñuy kàddu mën na cee bañ a bari waaye yàlla daa def ni fii ci kër Sëriñ Saliou tey moom la fi sëriñ bi teg muy loo xam ni bu dul loolu ak bëggam it muy lu ko suñ borom nattoo li mu wax it moom dafa am kilifa nee na loolu moo waral ci bi muy génn dem siyaara ji Sëriñ Muntaxa ndax dafa jàppoon ni Sëriñ Muntaxa dafa nekkoon njëriñ mu ne woon day bàyyi ba ñëw mu siyaara ko nee na tey bi mu xëyee daa dem siyaara ji ko naaje naa dem nag man mii fi laa yendu daanaka Sëriñ Amsatu mii bi mu yegsee fekk ko fi jot koo gis ndax nekkoon na fi ab diir ñun ñu toog fii di xaar te moom ma nga ca kees gële bi muy demit ñun yëguñu ko ñoo jékki-jékki yëg ni dem na boobu jotuñu koo wax ni ko Sëriñ Amsatu ñëw na fi jotuñu ko wax ni ko yéen a ngi fi ñëw moo tax bi mu àggee ba foofa man maa fexe ba jot ko téléphone ci jot Sëriñ Seexuna mi mu àndal ma ne ko waxal sëriñ bi ne ni ko bi muy génn de ñun yëguñu ko waaye nag am na lu ko fi wutu mooy Sëriñ Amsatu ñëw na fi mu Cheikh Abdou Lahad ndax soxna Ayda dafee waroon a ñëw siyaare si moo ko jotee foofu mu ne ma mu waxee ni ba mu ko jotalee fekk moom mu demoon siyaare ji nee na ci la ko yëgalaale Sëriñ Muntaxa ngir ndigal li mu tontu ko loolu kon nag nee na ñu ngi leen di dénk kàddu Sëriñ Muntaxa yooyu waaw bu ko defee ñun dong yi itam liñ ciy dolli mooy fii di kër Sëriñ Saliou day moom fu neex a nekk la ndax ca cosaan lii lépp ca la cosaanoo woon fa la dëkk moo tax Sëriñ Muntaxa wax ne ko muy seen bunt fii mooy bunt bi fii nag mooy bunt bi moom yi ma xam ne dara àdduna yitteelu ko Sëriñ Tuubaa rek ko yitteel ak liggéeyal sëriñ bi moo tax ànd ak moom yomb na nes di ànd ak moom nag du lenn lu dul moom li mu nekk rek ñu jëm cee nekk loolu rek la moom saa yu ne loolu lay wax ndax ñun ñii noonu la ñun fii lañ dëkk ñun it ci loolu rek lañ nekk kon nag ñoo ngi ñaan ñu dajeeg ndimbalu Sëriñ Tuubaa ci lépp waaw te lépp luy nuru gàllankoor wala lépp luy nuru yàqub adduna Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou dox suñu digganteeg moom te li sëriñ bi bëgg lu yomb la lim digle Sëriñ Tuubaa digle lu mënti nekk waaye ni mu ko bëggee comme ak bëggam la nañ ca nekk rek nekk ci ni mu ko bëggee ba daje ci ndimbalu Sëriñ Tuubaa loolu rek la kon ñu ngi ñaan suñu borom gën leen a dëgëral gën leen a jàpp man day Sëriñ Béthio Sëriñ Saliou boole woon na ma ak moom jàpp naa ko bu baax boole ga am na lu bari lu ma xam naa yéene yi rafet yi ak pas-pas yi ak liggéey ak yëngu yi yëpp kon nag lenn rek moo ciy am mooy wóyal ko te tënku ci ndigalu sëriñ bi ak bëggug sëriñ bi jërëjëf jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf ñaanal fooy toll na tollata amin beneen bi mooy soxna si man bu fekkee am naa lu ma koy conseil diggante murit ak morom ja ndax wax dëgg yàlla ko seet xam ne jàmbaar la màggal gii jàmbaar la ci waaye nit tamit loo jàmbaare daa am mbir yoo xam ne daa am aw yoon wu ne aw yoonu murit ndigal la ko sos ak jaayante boo fi génnee ndigal li ngay def lu mu am impact lu mu am njariñ nit ñi dañ ko faale soxna Aida ni mu nekkee jàmbaar nii ci wàllu ci màggal geeg bi ni mel waroo xool rek ñi sës ci yow nga xam ne si nii ay millions la ay 500,000 ak 100,000 ak 200,000 ak ay nag ak yooyu ñoo la fi bàyyi ak ñoom bul xool maanaam féewaloo bi bul ko nangu bul xool nit intérêt yooyu nga xam ne si intérêt doo nga tax boo noppee na téye sa loxo boo téyewoon sa loxo ñu ba bul xool ñooñu dangay xool li taxoon yoonu murid sosu sëñ Saliou nekkoon ca Cheikh Béthio Thioune mi nekkoon ca Cheikh Béthio Thioune bi ko sëñ Sidi Mokhtar woowee dana kon sama Cheikh sax Mbàkke soo bëggee sama Cheikh man ñu dindi ko tayoo tey bis na ko tey xool yooyu qualité yu Cheikh Béthio amoon waaye mu jógee ci ginnaawam rek sëñ bi ngeen yi ruube rek xam nga ne noo mën a dekk am murid sëñ Muntaxa mënoo koo siyaare ji
sëñ Cheikh Saliou mii fi jóge woon toogal fi sëñ Saliou mënu ko siyaare ji sëriñ Saliou ndigal Thioune mii toogal fi sëñ Cheikh Béthio Thioune mënoo ko siyaare ji loolu mooy lan ñii lay maanaam ñii lay bëgg a xàjjale ak murit gi gis nga murit gi boo gisee ñoo ne dañoo faral sëñ Saliou ndigal farluñ ko de sëñ Muntaxa lañ faral yoonu sëñ Tuubaa lañ faral te sëñ Muntaxa ngemm na ko mu nangu ah sëñ Cheikh Saliou noonu gis nga sëñ Basiirum sëñ Saliou bu mu dikkee maintenir loola ay waay bu ñëwaatal ci géew bi parce que borom Touba dañ sëñ Basiiru da daa tàllal loxo ñëwaatal ci géew bi nga ànd ci liggéey bi doole ji gën a bari mais boo beroo doo am doole murit bu génn kenn ko ëpp la fi sañ-sañ te ku am njariñ nga bul xool ñi ngay jox ñooñu nga xam si ne maanaam ñàkkal li fi ni ñàkk am na ñoo xam ne noo ñàkk moo tax ñu ne ci yow ñàkk lan ñaari ñàkk yi benn nga ñàkkum añ wala nga ñàkk ngor bul xoola bul dugg ci dëkk bi tamit di ci xool ñoo xam ne si nii maanaam sa alal tax nañ ñu bëgg laa na nekkal foofu nga nekk rek te am na ñoo xam ne nga ñëwaat ci yoon anasi wu leen bul xool ñooñu da ngay xool sa avenir ndax as sidqu fii mahabbati sayxi abat su moom ti saalu amrihi xaysu warat loolu mooy ab dëgg murit ab murit dëgg buñ ko digalee lu ndigal mett ci moom da koy jëfandikoo imtisaalu amrihi xaysu warat bokk na ci yow maa saabul ixtiyaar li xus ne sannihi bi la inkar saabul ixtiyaar bu la sëñ bi nee lii bul wut leneen lim la wax lu mett ci gisin bu résultat bi dikkee nga xam ne loolu moo baaxoon ci yow. nit ñi mën nga leen woo ci lu gën ci ñoom waaye lu ci ëpp dañ koy gàntal nag loo xam ne mooy seen njëriñu boobu kes ndax yonente yëpp dañu doon lu baax ci nit ñi àddina àllaaxira leen doon woo te teew dañu leen di sànni ay xeer dañu leen di bañ sax moo tax nit mën nga koy woo ci li nga xamante ni mooy ngeen la waaye daf koy gàntal daal ñaar lu ci moo tax am na ay jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci biir néeg bi dégg kuy sàkku ci morom ji dara naa ko dimbale ma rek defal ma ko nangam kooku naa ko wallaahi du ma ko def gis naa ci yàlla du ma ko def yonente bi mu génn dane ana ki ma dégg muy waat ci yàlla ne du def lu baax comme doon ana ki ma dégg muy waat ci yàlla ne lu baax du ma ko def fekk ne lu baax la ko doon woo naa ko dimbale ma defal ma nangam mu ne ko du ma ko def di waat ci yàlla du ma ko def yonente bi dafa génn waa ana kii waat ci yàlla ne du def lu baax kooku ni ko man la waaye nag fas naa yéen lépp nu mu ko bëggee rek mën naa ko may léegi moo tax man nit ñi mën nañoo bëgg lu baax waaye nag boo leen ci wàllu ceeb dañuy gàntal. yàlla na mu yàlla jégal waaye sëñ Basiirum sëñ Saliou yàlla na gudd fan. soxna nangam da ngaa daa kolo ba ak si sëñ bi mu ne ko sëñ Muntaxa rek lay déglu fa ma awloo laay aw. mu ne ko baaxul de xanaa xamoo ne sëñ Basiiru maanaam dëddu adduna bu doon ab université maanaam mooy professeur ba koy jàngale dëddu adduna. moom fii lañ dëkkoon na fii ci côté corniche bi gi waaye bu fi nit ñi commencé bëri day dem feneen maanaam fu nit ñi commencé bëri adduna nar faa ñëw rek moom day dem feneen boo gisee buy wax sax day nga seen muy gëmmu seru adduna moom amul place ci moom nga xool ñëwoon di bëgg koo jaxase Sëñ Muntaxa waaye waaye kat Sëñ Saliou ñoo mat luñ doon barke borom Tuubaa lii dama ko seetaan bi dama doon sëpp jariñ ci biir néeg bi sëpp jariñ ndax bu démb doon tey délégation bi du am de moom bu démb doon tey délégation bi bu démb doon am du tey de xam ma nuñ koy waxee te bu démb doon am bu démb doon tey du am abonné leen